أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki julli di nuy teewlu bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen ndokkeel ci bés bu màgg bi nu dëgmal muy màggalug 2012 di leen ci ziyaara tey nu ñëw fas yéene indi tomb bu am solo ci waxi Sëriñ Tuubaa fas ko yéene jàngat ci ni nu ko sunu kàttan maye di ñaan sunu borom mu defal nu ci ndimbal ak tawfiq tomb bi mooy Sëriñ Tuubaa dafa wax ni nasaa lii wa laysa minni yanzi'u wa innani bihi himan wa mafza'u muy suñ boroom daf ma def ma doon kaaraange di ab làqutukaay loolu lenn ci bokki taalibe yi sàkku ci man ma gëstu nan la Sëriñ Tuubaa doone ab làqutukaay waaye ma ne mbir mu mën a doon ni ko sunu borom binde ni sunu borom binde jamonoom mooy lu mën a doon daf ca sàkk yaar sëriñ bi tuut nanu ci dégg ay kàddoom tuut nanu ci mën a leeral ay waxam waaye lu mu rekk lanu ci sun borom may ci ak dégg ba noppi it mu doon lu nit ñi mën a dégg loolee daanañu ci jéem a leeral sun kem kàttan may wax ni doomu aadama sun borom dafa def ci tabia muy ci nature doomu aadama sun borom daf ci mooñaale bëgg lu baax ak bañ ab safaan li nuy faral di wax muy mucc ak xéewal ku jóg di yëngutu rekk benn ci ñaar yooyu moo la tax di yëngutu bëgg a mucc mbaa nga bëgg ak xéewal jëmm joo seen mu jóg di dox benn dafa jóg jëm ci xéewal gu muy sentu mbaa nga di ko seen muy daw ngir di moytu aw ay wu mu ragal loolu dafa mel ni suñu borom daf ko binde doomu aadama waaye sax mën naa ni mboolem luy dund rekk suñu borom daf laa bindaale loolu ci li nu xam mu mel ni tabia boobu la suñu borom jëfandikoo ci alxuraan ba tax doomu aadama bi ko sun borom di woo ci dayo bi tax mu bind ko daf ko jaare ci yëg-yëgu doomu aadama boobu mooy xemeem loo ko walla mu ragal loo ko moo tax doomu aadama jamono bu ne day nekk baynal xawfi war rajaa yi diggante ragal yàlla ak yaakaar ko ni alquran waxe yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna adaaba moo tax yonent yépp it seenu bu woote ci ñaar yooyu dañuy sukkandiku ci xemeem loo nit ñi ak ragal loo leen ma ni rabbaani yoone yépp it mbooleem ñi sunu borom tànnaat ginnaaw yonente yi ñu taxaw seen taxawaay
it ci ñaari tomb yooyu rekk lañuy jaar ngir xëcc nit ñi jëme leen ci li tax sunu borom bind leen muy ragal loo leen ak xeymem loo leen. mu mel ni kon baatub nasaali bayit wi sëriñ bi wax ni nasaali wa laysa minni yanzi'u wa innani bihi himan wa mafza'u génnul cadre boobu bi nga xam ni moom la sunu borom wootee ci alxuraan yonente yi wootee ko woote bi yàlla ci seen biir boote. waaye nuy laaj kon nan la nekkee làqatukaay, nan la nekkee kaaraange ci doomu aadama yi. ma ni loolu bu ñu ko bëggee xam walla bu ñu ci bëggee xam aslëf ci li doomu aadama mën a dégg, dañuy jàngat situation yi réew mi daan dund jëkk sëriñ bi di feeñ. sëriñ bi dafa feeñ ci jamono yu xat, muy jamono bi ceddo yi di jeexal, dajanteeg tubaab yi di dugg si ci réew mi. mu feeñ ci jamono boo xam ni jamono ngëlëmte la, ndax ceddo yee fi nekkoon ak kilifa yu daan woote taxawal diine ak sëriñ suy taxawal diine. tubaab yi ñëw fekk leen fi, fekkoon nañ fi sax ay gag-gag ak i yàqu-yàqu ak i xëccoo ak i bañante ak i xeex, waaye biñ ñëwee dañoo ñëw nag salfaañe lépp ba ceddoyee gag dem taxaw na le, sëriñ si amul gàggat. sëriñ bi ci biir lëndëm googi ak ngelamte loolu ci la feeñ. mu mel ni moom la suñu boroom def muy li war a ñëw ngir wuññu sa njàqare nit ñi ak gindi leen ci seen ngelamte loolu ñu daan dund. ndax suñu boroom bépp njàqare ba mu wàccee ci kaw suuf defal na ko ak wuññiku. ma wax léegi ci njëlbeen gi ni doomu aadama buy yëngatu bu ne rek ab yëngatoom génnul ñaari cadre yi, muy sàkku ak mucc walla wut aw yiw. waaye lu ëpp ci nit ñi it walla boog sax suñu borom daf ko def muy tabi'a doomu aadama ak mucc aku xéewal ñi ngi koy làmb ci nguur ak alal. ñii ci nguur lañ koy wut, ñii di ko wut ci alal, te ku ci ne jàpp ni li ngay wut boo ko amee danga am ñaar yooyu muy ak mucc ak xéwal. waaye mucc googu ak xéwal nit do jóg di ci yëngutu ñépp a ci yam. ki suñu borom def mu gëm àdduna képp yam ci, ak ki suñu borom baaxee ba mu gëm ëllëg, ku ci ne mucc rek ngay wut ak xéwal. daldi kii dafa gàttal mucc ak xéwal gi mu wut yamale ko ci àdduna, kii di ab jullit yaatal ko, bëgg na ko àdduna bëgg ko alaaxira. waaye nguur akuk alal ak alal la nit ñi daan yëngutu di ci kër-këri di ko xëccoo ngir jàpp ne bu ñu ko amee mucc ak xéewal dana am. loolu moo waral xëccoo yi am ci diggante nit ak nit. kii ci diine la ko gis, ka ca des gis ko ci àdduna kese. waaye mu mel ni situation yi xewoon ci Sénégal njëkk sëriñ bi feeñ, bu nu ko jàngatee mel na ni jàngat nanu situation yi xewoon ci àdduna bépp, ndax nit ak nit dañoo niroo ni ndox ak ndox di niroo. Sénégal dafa nekkoon ci kilifteefu Mali, as Soudan al Gharbi lañ koy wooye. waaye saa bu ñu nee as Soudan al Gharbi, Soudan dañ ko daan xaaj ñetti xaaj, def Soudan bi féete penku as Soudan al Sharqi,
def Soudan bi nekk ci digg bi muy as Soudan al awsat, defaat as Soudan al gharbi muy Soudan bi féete sowu wàllu sowu jant. kon buñ ne Sénégal as Soudan al gharbi moo ko yëlifoon, loolu li muy tekki mooy ginnaaw bu ñu jógee ci kilifteefu Ghana, ndax Ghana moo yëlifoon ba ci géej gi nu toll, géeju Atlantique gi. ginnaaw bi Mali libéré ci Ghana, état yi ñu taxawaloon muy état islamique ñoom itam ñoo yëlif di tàmbalee foofu ba ci géej gi. ma ni Sénégal depuis mu rëccee ci kilifteefu Mali googu def benn fédération ci ron àtteb Njaajaan Njaay mi doonoon buuru Jolof, ginnaaw bi buur bi ñu daan wax Mansa Souleymane faatoo ci 1360. Mansa Souleymane, Mansa mooy buur ci làkku Mali, làkku Mandinke. ma ni ginnaaw bu buur boobu ñu daan wax Mansa Souleymane faatoo ci 1360, ñu nekkoon ci ay xëccoo, ña ko war a donn nekk ci xëccoo ak xilaafa, ci la Njaajaan Njaay mi nekkoon buuru Jolof occasionné pour libérer Sénégal. ma ne depuis boobu ak tey réew mi ak ni sëriñ bi feeñ, réew mi dañul ci ay xëccoo, jógul ci ay xëccoo, jógul ci ay guerre, waaye xëccoo yépp ak guerre yépp it ñaari mbir rekk a ko waral, muy sàkku ak nguur ak alal, ak kilifteef ak alal. mu doon coolu daj kapp ci diggante ñetti kuréel yii fi nekk, ñetti kuréel, waaye kuréel bu ci ne it di xëccoowaat ci seen biir, ndax ay caddoo fi nekkoon ak i sëriñi diine ginnaaw bi colonialiste yi ñëw, tubaab yi ñëw fekk leen fi. waaye xëccoo bi mi ngi amoon ci diggante caddoo yi ci seen biir, xëccoo bi am ci diggante tubaab yi ci seen biir, xëccoo bi am ci diggante kilifay diine yi ci seen biir. waaye noonu la xëccoo bi amee diggante caddoo yi ak tubaab yi, noonu la xëccoo bi amee diggante caddoo yi ak sëriñi diine yi, noonu la xëccoo bi amee ci diggante sëriñi diine yi ak tubaab yi ba tey. mu doon coow lu bari lu daj kapp ci réew mi. ci fukkeelu siècle ak juróom benn, muy daanaka ginnaaw bu Jolof taxawee ba def fédération bi diir bu gàtt rek, ci la tasaat, la ko xaw a tas, la ko jëkk a tas mooy benn pël bu ñu wax Kuli Tangila. Kuli doomi baayam moo tuddoon Tangila moomu moo jëkkoon a sos état bi, jëkk a def ay révolte, waaye doom ji ñuy wax Kuli nag moo jóge ca Fuuta Jalon jaar Gambi, jaar Jolof, ñëw dem ba Fuuta Tooro, mu sos fa nguurug Deñanke. nguurug Deñanke googu bi ko Kuli Tangila sosee foofu yi ba noppi nag sonal lool buuru Jolof ci ay guerre, loolu bokk na ci li gën a tas fédération Jolof. noonu la guerre yi continuer ak xëccoo yi ci diggante ceddo yi, waaye xeex bi ci gën a rëy te ëpp ci solo mooy xeex bi nga xam ni Amari Ngoone Sobel moo ko xare woon ak buuru Jolof ci 1549, junni at ak juróomi téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent. te ginnaaw bu guerre boobu jeexee ci la Kajoor libéré waale Bawal ak ab xaaj ci Waalo, ba Jolof yilifatu leen. gannaaw bi la région Siin ak Saalum ñoom itam fàq daldi libre.
jamono boobu lañ def benn fédération ci diggante Bawol ak Kajoor ak Waalo. bépp buur bu doon dammeelu Kajoor yaay doon teeñu Bawol doon barag Waalo. jamono boobu Kuli Tangila di sos état de Ñanke ci Fuuta Tooro moo tombe ak tubaab yi di xam Sénégal ñi ngi ko découvrir ñoom booru 1364 ci 1444 ci la portugais yi ñëwee sanc ca Argen, ilu Argen. hollandais yi ñoo topp ci portugais yi, kon portugais yi ñooy tubaab yi jëkk wàcc si ci Sénégal wàcc ca Argen, ndax bu ñu ñëwee it tefes gi moo leen di gën a ñor ngir commerce mi leen taxoon a jóg sës ci tefes gi da leen di gën a arrangé. ginnaaw bi hollandais yi ñëw sanc ilu Gorée ci 1000 wala boog sancuñ ko waaye ñëw nañu occupé ko ci 1688 bañ demee ba 1621 ci lañ sanc Gorée ñoom hollandais yi sanc ko wóor nag. ginnaaw bi anglais yi ñëw ci 1651 sanc ca tefesu Gambie ga ñoom itam dexu Gambie. ginnaaw bi la français yi doog a ñëw ci 1659 sanc Saint-Louis. waaye nag ñeenti réew yooyu bi ñu ñëwee ba kenn ku ne sanc fenn ci tefes gi dañoo daal di tàmbali ñoom itam di dugg ci ay xëccoo ak i concurrence ngir ilu Gorée, ndax dafa doon île bi nga xam ni moo ci ëppoon solo ci ku ko yëlef sam commerce fi li gën a mën a jaar ngir jàll. hollandais yi kon ñoo ko jëkk a sanc, waaye ginnaaw bi portugais yi ñëw xëccoo ko ñoom ba nangu ko ci seen loxo, ginnaaw bi anglais yi ñëw xëccoo ko ba nangu ko ci seen loxo, ginnaaw bi français yi ñëw nangoo ko ci loxoy anglais. français yi ñoo ci mujj a jot. ci fukkeelu siècle ak juróom-ñaar bi ñuy seddoo tefes gi ci diggante hollandais yi ak anglais yi ak portugais yi ak français yi moo tombe ak commerce njaam ci géejug Atlantique gi. commerce njaam moom mi indi na fi ci réew mi ay jafe-jafe yu bari, indi na it caddo yi doxiinu doole ci jàpp ay jaam di leen jaay ci njëg gu ñàkk solo, ndax dañ leen daan jaay ci ay piis, ñu jox la ay coupon ci ndima mbaa dara ci përëm mbaa feer mbaa ay takkaay barandaay yu ñàkk solo lañ daan jaayee jaam yooyu di leen yabal ci île France yi nekk Amérique ngir ñu daan liggéey ci tooli suukar yi nekk foofu. xëccoo googu ñu doon xëccoo nguur ak alal indi na fi crise économique bu mag ak crise ci wàllu politique ak crise ci wàllu social. loolu moo sabab ñiñ daan tuddee ay murabitoona yi moom la ñu mujjoon yàq ba naan marabu, waaye mooy ay sëriñ yu jóge woon ca frontière Maroc ak Mauritanie bokk ci berber yi, seenu bi yëngutu li ko gën a sabab mooy crise boobu ci wàllu économie ak wàllu politique ak wàllu social. mu mel ni
crise bi mi ngi gënoon a baree ci wetu càmmo yu réew mi jëm Mauritanie kon loolu moo sabab Nasiruddin mi dëkkoon Maroc bokk ci berber yi jóg créer benn yëngutu jihaad boo xam ni la ko sabab dëgg-dëgg lenn li sabab bi taxawal diine bokk na ca waaye lenn yi lijjanti wàllu économie réew mi bokk na ca kon murabitoona yi bi ñuy jóg ngir jihaad ñaari idée yooyu moo leen puus benn bi mooy lijjanti wàllu économie bi waaye lijjanti it wàllu diine ndax lim déclaré mooy njaayum jaam mi ba mu ko terewutit lam tere mooy ñu di ko jaarale ci géej gi di ko génne ak ni ab jullitit mayeetul ñu jaay ko kon yëngatu bi mi ngi tàmbalee ci ndijooru Mauritanie ci frontière Maroc ba mooy sax manees na ne Mauritanie jamono bi ñu toll rek lépp ci Mauritanie la bokk ndax foofu la berber yi dëkke woon daan jànkonte ak crise économie bu metti ngir li européens yi ñëw wàcc ci Sénégal rawatina bi français yi wàccee ci Saint-Louis bi ñu occupé Saint-Louis waaye murabitoon yu it seen jihaad jooju ñu am ci tawfeex lool ngir dañoo daldi nangu Kajoor dem not Waalo not nañu Jolof not nañu Fuuta Tooro fu ci ne ñu wàccee fa teg fa ay kilifay diine yuy àtte ci diine ñu wuutu fa ceddo ya am na lenn ci nettalikati histoire yi ñu leen di tuddee buuri jullit yi jamono booba mu ne ay buuri jullit lañ fi ñoo fi nekk waaye jamono yi 1674 ci la Nasiruddin faatu ñu rey ko ci xeex bu doxoon digganteem ak xasani yoon yi ci Mauritanie loolu indi néew doolek yëngutub murabitoona yooyu ci 1677 nag ci lañ ñu ko daaneel gu mat sëkk caddo yi dal di jugaat ñoom itam taxaw temm ci nanguwaat seeni nguur waaye européens yi jàppale leen ngir ñoo leen gënoon a arrangé ngir njàppum njaam mi murabitoona yi doon tere jamono booba seen commerce mépp ci jënd ay jaam ci la sukkandiku ngir wax nañu ni 80% ci commerce Sénégal commerce njaam la woon waaye gannaaw bu xare murabitoon yooyu jàlle it ba tey andi na ay xiif ci réew mi andi na ay jafe-jafe yu bare ci wàllu économie ci wàllu politique ndax tax na ñu gën a bàyyi caddu yi gën a bàyyi xel sëriñ si gën leen a jullit yi gën a doxee ak ñoom ci ak noteel gu metti gën a yokk sax njàppum njaam mi nga xam ne moom lañ daan def te sëriñ si jógoon ngir xeex ko rawatina ci jamono yi Lat Sukaabe mi doonoon buuru Kajoor ak Sàmba Gilaaju mi nekkoon Satigi bu Fuuta jamono yooyu ci la njàppum njaam mi gën a tar ci la noteel gi gën a metti ci jullit yi waaye noonu ginnaaw bu Nasiruddin faatoo ci la mbooloo gàddaaye Fuuta dem fa ñuy wax Bundu ku ñuy wax Malick Sy sos foofu benn état islamique mi ngi ko sos ci atum 1690 mbaa du ko sore 1690 ci atum 1695 ci la Lat Sukaabe yilif Kajoor bi mu yilifee sàkk na pexe mi mu sàkk mooy ñi fi desoon ci sëriñ si
te mu ragal ci ñoom ay jafe-jafe ñooñu la fexe ba xëcc leen dugal leen ci biir état am ci ay kilifa yum jël jox leen ab cër ci état bi féetale leen responsabilité ñuy défendre frontières yi waaye li ci metti dir bu gàtt rek sëriñ soos yi dañu dal di jël jikkoy ceddo yi ci wàllu njàppum njaam ak di giir ay alal di yàq-yàq yu bare bari ñu daan leen wooye ay sëriñi làmbo ñenn nag ñi nga xam ni diine fees na leen dell it dañoo bañ benn accord bu ñuy siñante ak ceddo yi ñoom nanguwuñ ko ñu daan leen wooye ay sëriñi jàkk révolution ci Fuuta Jallo waaye sëriñi jàkk yooyu ñor gu leen diine ji ñor ñuy waxtaan di sàkk pexe loolu dem na ba may leen ñu mën a sos benn état islamique ca Fuuta Jallo loolu mi ngi nekkoon ci atum 1725 gannaaw bu bundu kër-këre ba taxawal état islamique Fuuta Jallo kër-këri ba taxawal état islamique islam am na beneen force bu jógaat feeñ ca Fuuta Tooro loolu mi ngi tolloog atum 1750 waaye nag bi parti islamique bi gañe ci njiitul Souleymane Baal jamono boobu bi mu gañe rek mooy tombé ak faatu Souleymane Baal moom yi jullit yi tànn Abdul Xaadir Kan ngir mu doon kilifa jullit yépp ci atum 1790 moo tombeek faluk dammeel bañ daan wax Amari Ngoone Ndeela Amari Ngoone Ndeela moom yi ña ko jiitu woon lañu nangu woon muy am genn mokk gu ñuy mokkal Fuuta mbaa nangul gu ñuy nangul kilifa yi diine yi moom daf ko gàntal bépp yëngutu bu kilifa yi diine daan def buy niru ni dañoo yëlif seen bopp mbaa dañuy xëcc indépendant moom Amari Ngoone Ndeela daf koo bañ surtout ci njàmbur ba ki fi nekkaloon na Abdul Xaadir Kan doon ambassadeur am ñu di ko wax Tafsir Amadi Ibra noonu la ko reye Amari Ngoone wax naa ci histoire u sëriñ bi ni mooy ki daggaloon maam maaram suufu su Mbàkke waaye la feeñoon ci histoire boobu rek moo feeñaat ci histoire bi ndax loola it li ci histoire wax mooy Mamadou Lamine Sarr mi sañcoon Caareen Jama dafa bokkoon ak maam maaram ak maam Moxtaar Ndumbe mi sañcoon Kokki dañoo bokkoon di jànge ca Caamin ca Tabilëk ci daara yi Sëriñ Masamba Caam wax nañu ni Mamadou Lamine Sarr moom yi dafa nekk ak dameel bi ci Kajoor muy Caareen googi mu sañcoon waaye doole jëm fi am te it yu bari du ko nangu ci li ceddo yi doxal loolu moo waral ak noonu dox seen diggante ba mu yebal fa nit ku ñëw déclaré dafa ñëw ngir sàkku si xam-xam ba mu fa amee at la ko rendi ñu di ko wax muy benn farakaba bu ñuy wax Masamba Fabe wax nañu ni sëriñ sépp jóge Njàmbur ak Kajoor ak Bawol fu ci ne ñëw di jaale si Malamine Sarr moom yi ba ñu jaalee ba noppi nag la ñu waxtaan ñoom ci seen biir ni nag dammeel bii bu ñu ko bàyyee muy rendi ay sëriñ dana fi def lu ëpp lii kon nañu xeex ak moom ma wax ni booba la ñu déclaré jihaad ji daal di yónnee fépp woo sëriñ si booba maam Maram ma nga ca Mbàkke Saañanka ca Jolof ba ñu yónnee woolu ko nag moom dafa gàntal wax ni loolu du jihaad ab xeex la te moom buy wàllu jihaad lay wàllu waaye du wàllu ab xeex
xalaa kulli xaal daal maamaram am na gis-gis bu mu gisoon ci ger boobu ba tax nanguwut a wuy si bi ñu demee ba dammeel bi xare ak sëriñ si ba gañe leen jàpp ñenn ñi ay jaam ña ca des mu rey leen maamaram toog na lu mat at doog a jóge Jolof ñëw ngir ni day jaale si mbokk daram boobu ay bi mu ñëwee ba dugg suufus Kajoor ci la yónnee ci buur bi ni ko nee leen ko maa ngi koy nuyu buur bi nee leen ko fay naa ko na fi ñëw ba mu jógee di dem di wujji buur ba dañoo wax ni ñëpp dañ caa jàpp ni ko boo demee dana la rey ni mu reyee woon sa mbokki sëriñ si waaye maamaram ñu leen déedéet mbir yi bokkuñ ba mu demee la ko laaj lu la taxoon a jóg mu ne ko ñaari mbir ma tax a jóg benn bi mooy damaa ñëw ngir jaale si sama mbokku daara bi ci desit damaa ñëw ngir bëgg sëriñ boo ci jàppoon benn nga mën koo mbaa yàlla wala mu mën koo jot ndax lii du xare bu ñuy war a jàppee ab jaam di ko defub jaam ndax xeex rek la du jihaad ci islam noonu dameel bi rafet lu am xelam ni ko damaa bëggul nga dëkk ak man ma def la sama sëriñ nga wóotu fi ma Lamin Saar waaye maam Maram xamal ko ni ko man kat mënatuma dëkk fenn fu dul Kajoor fu dul ca Jolof waaye njaboot gaa ngi nii koo ci tànn ma bàyyi ko fi nga daggal ko suuf si nga dagg fi suuf ma teg ko fi ba dameel bi ba mu tànnee Ibrahima Awa Ñang mu ne ko kooku dafay sama loxo mënuma tàggoog moom waaye sama taawu nga nii muy Ahmadou Farimata mi mën naa ko fi bàyyi loolu moo waral mu daggal ko suufu Mbàkke Bawol loolu waxoon naa ko ci bi ñuy jàngat jaar-jaari sëriñ bi waaye ma ne dameel boobu it moo rey Tafsir Amadi Ibra moom yi nga xam ne moo fi nekkaloon na Abdul Xaadir Kan ci Njaamur noonu jullit yi yónnee ci Abdul Xaadir ni ko nag islaam yow képp yaa ko mën a lijjanti yow yaa am doole mën a lijjanti islaam jamono bi ñu toll yaa mën a sowee ci coono yi ñuy dund loolu mooy yóbbu Abdul Xaadir Kan ci mu créé benn arme boo xam ne mat na fanweeri junni nit fanweeri junni yoo xam nag gone yaa ak jigéen ña ca lañ ngir jubloo not si Kajoor loolu mi ngi nekkoon ci 1796 waaye Abdul Xaadir Kan bi mu dajee ak damel boobu ca fa ñuy wax Bongo ñu gañe ko ba jàpp ci fuutànke yi mbooloo jaay leen tubaab yi ñu def leen jaam yóbbu leen ñu jàpp Abdul Xaadir Kan ci jëmmi boppam waaye ginnaaw ba mu ko jàppee prisonnier ab diir la ko téye ñu siñeenteeg moom accord yi bu mu fi ñëwati di dal si ci seen kaw delloowaat ko Fuuta gañaay loolu ñu gañee imaam Abdul Xaadir Kan nag tax na ceddo yi gën a fitar ci kuwaat ci Waalo ak ci Kajoor gën a doxal seeni mbir waaye noonu la woote islaam taxawee ci ginnaaw bu mu amee gañaay yooyu mu am dafa taxaw nag jàllatul benn mètre ba nguur yi njote na sas muy Bundoo googu ak Fuuta Jaloo googu ak Fuuta Tooro fu ci na sax ay xëccoo nekk fa ci wàllug xëccoo ak kilifteef ba tax na dara rek islaam doxatu ko noonu la situation yi doxe ba ni Cheikh Omar feeña Cheikh Omar mi ngi gane àdduna ci atum 1796 am na ci nettalikat yi riwaayaat yi ñu wax ni ngoon gi mu ganee àdduna mooy ngoon gi xare boobu amee woon ca Bongo ci diggante Abdul Xaadir Kan ak Dameel Amari Ngoone Ndeer at moomu wax nañu ci genn ngoon gi ci la Cheikh Omar gane àdduna wax nañu ni baayam taalibeeb Suleymaan Baal la woon gane àdduna ak Cheikh Omar googu moo sabab sax baayam demul ci xare boobu fekki jiwu ko waaye ma ne islaam ginnaaw bu mu amee ngañaayee dafa taxaw ba ni Cheikh Omar feeñe ba déclaré jihaatam ci atum 1852 mel ni at mi muy déclaré jihaat moom itam ci la sëriñ bi gane àdduna sëriñ bu mag bi sëriñ bi nuy waxtaane
at moom yi muy 1852 1853 ci jamono yooyu nett rek ci la sëriñ bi feeñ ci jamono. Cheikh Omar doon kilifa ak diine gu sellal goo xam ni dafa xeex ngir tasaare islaam waaye nag mu jaare ko ci yoonu jihaad ngir tasaare islaam. mu doon nit ku dëgër koo xam ni du deltu gannaaw waaye ci ñetti anam fa am ñetti force yum jàmmaar lool. waaw muy doon na xeex contre jàmmukati xiram yi, doon na xeex digganteem ak jullit yi muy xaadir yi nekkoon ca Mali ca Masina ak Tumbuxtu, waaye noonu la amee woon jafe-jafe ci digganteem ak colonialiste yi muy tubaab yi. kon ñetti anam yépp Cheikh Omar dafay jëme woon ay xeexam. loolu bokk na ci li sabab ni mu war a jàlle dëgg jàlle wu ko, ndax li mu gisoon mooy ni fii ci soow jant bi li tàmbulee ca Mali jëm soow lépp moom dañ fi war a seetal islam ba mu set wecc ci lépp lu ci taq ci ay tax-tax da ko war a dindi, ak njaamu xërëm dafa war a jeex, dañ fee war a àtte sharia islamique. loolu yi moo doon gis-gisu Cheikh Omar. mu doonoon ko taxaw ci tabax ay jàkka di tasaare daare alxuraan yi ba état am yaatu woon na ba xaw a daj Sénégal jamono boobu, waaye rek ca mujj ga mbokki jullitam yooyu te mooy Ahmadu Cheikhu bu ñetteel mi nekkoon xalifa Cheikh Ahmad Labbu mi sosoon état islamique ba ca Masina. Ahmadu Cheikh moomu ak Cheikh Ahmad al Bekkaay mi doonoon setu Cheikh Sidi Muxtaar Kunti te nekkoon Tumbuxtu, ñooñu la amooloon ak juyoo ba ñu gaw ko ca Hamdallah. gaw nañ ko fa lu mat juróom-ñeenti weer. ginnaaw bi noonu ñu ko gayoon mu xotti mu jaar ci seen biir ak doole ba génn ko, waaye ginnaaw bi rek ñu topp ko ba ci dëkk bu ñuy wax Goro. foofu la ko armo bi toppee ba foofu la shahite ci weeru koor 1280 tolloog février 1864. doomam Ahmad jàllale na sax jihaad ji contre colonialiste yi ab diir moom itam, waaye rek jàllut na mu war a jàlle wu ko. yàlla na yàlla yërëm leen te yokk seeni leer te fay leen aw yiw. Maba Jaxu taalibe Cheikh Omar la woon, moom itam dafa doon xeex contre ñiy jaamu xiram, doon na xeex it contre colonialiste yi ba sun borom mayoon na ko ndimbal mu mën a dajale jullit yëpp. loolu wax naa ko ci histoire sëriñ bi, dajale jullit yëpp ñu fekk ko Saalum. Maba ci 1867 la xeex ak séréeri siin yi, ñu rey ko. booba buur siin bañ daan wax Kumba Ndoofeen Juuf moo fa nekkoon. loolu kon mooy li am ci wàllu kilifay diine yi. geneen wàll gi ci des ci xew-xew yi daan am ci réew mi ci 1809 ci la anglais yi ñëw xëccoo Saint-Louis ba nangu ko ci loxo yi français yi. nangu nañ ko lu mat juróom-ñeenti at, ndax 1809 ba 1817 mi ngi ci loxo yi anglais yi, waaye ci 1817 ci la ko tubaab yi français yi nangoo waat ci seeni loxo. ci lañ not it gore ñoom français yooyu. français yi ginnaaw buñ notee ñaari dëkk yooyu muy Ndar ak Gore, dañoo continuer di dolli impôts yi ñu daan fay ci wàllu douane di ko jox ceddo yi wala fii, di ko jox buuri wala fii. waaye yokk googu ñu daan yokk impôts yi indi na ab xeexoo ci biir ñuy xëccoo nguuruk Kajoor, muy guerre civile ci seen biir. ndax ca Waalo
xëccoo ba ma nga fa woon ci diggante ñi ñuy wax Tejeek ak Joos. waaye ci biir ba ñuy xëccoo ñoom buuri Baragwalo yi it ci seen biir fekk ne buuri Trarza Rosso di jéggi dex gi ñoom itam di leen andil ay jafe-jafe di giir seeni alal jafe-jafe yu bare bari amoon taal seeni kër. loolu andi ci peggu Saint-Louis ay jafe-jafe yoo xam ne tubaab yi mënatuñu ko dékku ndax booba ñi ngi jóg taxawoon sax am xalaatu coloniser réew mi. lu ma waral jëf ji gouverneur bi jëkk a taxawee muy Faidherbe ba mooy nangu Waalo. waaw moom ñetti songu la fa songu rek daal di nangu Waalo. waaye nag nangu gim ko nangu it ci loxoy baraag ya fa daan nekk it neexul nit ñi mu sàkk pexe indi fa ku ñuy wax Jóob Sidiya koo xam ni moom njàngum français la jàng ñoo ko yar tam bokk ci ñi waroon a donn nguur gi ñu fexe ba teg ko fa. mu mel ni kon boobu lañ tàmbalee junju ak président waaye ginnaaw bi lañ ko exil yóbbu ko Gabon. Kajoor booba ginnaaw bu ñu notee jullit yi ci càmm yu réew mi ab diir Kajoor nee na teg diirub li Maysa Tend yor Kajoor di àtte muy li tàmbalee 1832 ba 1855 loolu moom Kajoor am na ak dal. waaye ginnaaw bi la crise bi tàmbaliwaat ndax français yi ci 1857 ci la ñu occupé Dakar te lu jiitu loolu Gorée la ñu yëlifoon waaye ci at moom yi la ñu fexe ba nangu Dakar boole ko ci. bi ñu ko nangoo la ñu daal di tàmbalee sàkk pexem takkee diggante Saint-Louis ak Dakar. bi ñu takkee diggante Saint-Louis ak Dakar ba doon sàkk pexe yi def fi ab raay kon Kajoor dafay daal di dugg ci ab diggante bu xat muy yëlif nañu wetam gële yëlif ko ci wet gi léegi mu nekk ci ab digg boo xamante ne day mel dañ ko tànc. ñu dugg ci ay baj-baj yu bari ci jamono yu Makoddu ak Majoojo ñoom yàgguñ fi waaye ci 1862 parti bi nga xam ne dañoo weddi nguur gi dañoo fexe ba fal Lat Joor ci jamono boobu ci biir àtteb Majoojo Faal moom yi. loolu moo indi ay guerre dox seen diggante ñoom ñaar ñooñ muy Majoojo ak Lat Joor. ay xëccoo ak xeex yu bari dox seen diggante ba ni Majoojo demee ci tubaab yi sàkku ndimbal ci ñoom tubaab yi ñëw jàppale ko ci lañ dàqe Lat Joor mu jóge Kajoor dem Saalum ca Maba. ni ko sëriñ Basiiru nattale bi Lat Joor ñëwee ngir làqutu ci Saalum ci la Maba yabal ay ndawam ñu gàttandu ko xamal ko ne ko duñu la mën a recevoir ci loolu ngay tuub dugg si ci diine ji en même temps nga dugg si ci biir tariixa tijaaniyya bi ñu nekk. waaye mu nangul leen ko ba bokk na ci ñi daan jiite armoy Maba ci jamono booba ba ubbi ab xaaj ci Bawal ak mboolem Jolof gépp te loolu mi ngi nekkoon ci atum 1865 waaye bi ñu reyee Maba ci xareb Sombo bi ci la Lat Joor delluwaat Kajoor ci atum 1875 ci la jàppalante ak tubaab yi xeex ak Ahmadu Seexu ba nangoo ci moom Jolof randale ko teg fa Alburi mbokkam la woon. waaye ci atum 1879 ci la Lat Joor siñenteeg français yi ay accord ci ñu war a def benn raay bu jógee Dakar dem Saint-Louis. waaye ginnaaw bu mu signé accord yi ba noppi ginnaaw bi la gis ne lii kat bu ko defee day mel ni dañuy not am réewam loolu moo waral accord boobu mu signante woon mu deltu ci ginnaaw ci 1881 daal di lànk projet bi waaye bi mu ko lànkee daanaka moo sabab
guerre bi am digganteem ak tubaab yi ci xare ca teenu Deqale ba ñu rey ko fa ci 1886. kon xare yaa ngi noonu dajoon kapp réew mi diggante Abdul Xaadir Kan ak Amari Ngoone Ndeel, diggante français yi ak anglais, diggante portugais yi ak hollandais yi, diggante Lat Joor ak Maajooj, diggante Cheikh Omar ak colonialiste yi, diggante Cheikh Omar ak xaadir yi, ba ci sëriñu Tijaan biñ daan wax Ceerno Ibrahim Mamadou Ba mi sancoon Wuro Madi sax digganteem ak Cheikh Omar taxutoon rek mu neex na mu war a neexe. diggante Maba ak colonialiste yi ca Paate Badiane, diggante Maba Jaxu ak waa Siin ca Som, diggante Ahmadou Seexu ak colonialiste yi ca Jaawara, diggante Ahmadou Seexu ak Lat Joor ca Samba Sadio, diggante Alburi ak Baara mi doonoon mbokkum Ahmadou Seexu moom itam àndoon nag Teeñ Tanoor ca xarit yang-yang. loolu lépp doon ay xew-xew yu dajoon kappo réew mi jëkk sëriñ bi di feeñ. ci situation yii nag ci la sëriñ bi feeñe andi message su defar bi ko suñu borom joxoon. bu mel ni kon am na laaj buy taxaw fii. laaj bi taxaw léegi mooy ndax bokkul ci xikma mu jël weneen yoon wu bokk teg yoon wii nga xam ne mboolem ñi ci jaaroon ay dëkk ak i gàllankoor yu mag dafa nekk ci yoon wi ba ku fi masa jaar jàlloo, ndax bokkul ci xikma mu jóg teg yoon woowu? ah kay, ndax yoon wi ñi doon sàkku àdduna fi leen jaar jàlluñ, ñi bëggoon a taxawal diine ci wenn yoon woowu la ñu jaar jàlluñ. kon bokk na ci xikma sëriñ bi mu ñëwee mu jël beneen ligne bu bokk te booba. wan yoon la soobu, wan yoon la sóob ay taalibeem ba doon kaaraange, doon làqatukaay boo xam ni jëkk mu di ko wax ci aw làmmiñam, lisaanu xaalam moo jëkk a déclaré ne kii ab làqatukaay la, kii ab wéruwaay la. ma ne lisaanu xaalam moo ko jëkk a wax, jëkk lisaanul maqaal. moom moo wax ni képp ku bëgg a mucc ci àdduna ak alaxira na nga wéeru si ci man. moo delluwaat wax ni nasa ali wa laysa minni yanzi'u wa innani bihi ximan wa mafza'u. mu indi tariqa boo xam ni dafay taxaw ci ak jaamu yàlla gu set wecc gu sell, taxaw ci ak dëddu àdduna gu mat sëkk, taxaw ci bañ lépp lu ñu doon xeex ngir moom muy nguur ak alal, taxaw ci bañ ko won ko gannaaw. ma wax ne lisaanu xaalam moo jëkk wax ne kii ab wéruwaay la, ab laqtukaay la, jëkk mu di ko wax. ndax nit ñi amoon nañ yëg-yëgu daw wéeru si ci moom, buur yi amoon nañ yëg-yëgu daw làqutu si ci moom. ndax ñi ko jëkk topp kilifay diine yi amoon nañ yëg-yëgu ñëw làqutu si ci moom, ndax ñi ko jëkk topp duñ dara lu weesu ay niti diine ak doomi buur yi. Lat Joor buuru Kajoor bi mu demee ba Maba faatu, dafa tasanteeg waa Kajoor bindaat ko leetar bëgg mu ñëw ngir rek maa jooju daal ab àtteem neexu leen. ñu taxaw temm ci mu ñëw nag
Lat Joor ñibbi siwaat Kajoor. bi mu dellu siwaatee ànd ak tubaab yi ab diir, waaye ñu amaat jafe-jafe, ñu dàqaat ko ba mu delloo Saalum nag. ba mu demee Saalum dafa xat ci moom, ndax dafa fekk njabootug Maba def ñaari kuréel bi Lat Joor àndaloon nag ñam ca àndal fa ñu leen tànc dafa xat ci ñoom. loolu moo sabab ñi mu àndaloon ne ko benn da ngay delluwaat Kajoor, maslaa ak tubaab bi man ànd ak moom, mbaa nga xeex ak moom ba man faa toog, mbaa ñu bàyyi la fi ndax fii dafa xat ci ñun mu ñu fee nekk. ba mu demul ñu war ko, ci lañ fale jarbaatam bu ñu daan wax Sàmbalaw bi Faal, benn muy ab jarbaatam mbaa doomu nijaayam. Sàmbalaw bi moom mu lañ fal. mu jaaxle nag moom Lat Joor di wër fu mu dem ñu ne ko du fi. ba mu xalaatee xelam la mu ko jox mooy sëriñ bi la xalaat ni moom képp la gis ci kum mën a waxtaanal ci mbiram, laaj ko yet xalaat bu mu ko ci jox mu jàpp ko, ndax doy na ko ci wàllu diine, doy na ko ci lépp ci xel mu rafet. moo tax Lat Joor dafa ñëw ci sëriñ bi diisoog moom ne ko samay mbokk dañu maa wor, dem àndeek Sàmbalaw bi ma di la laaj xalaat ba xam ndax yow képp laa fi gis ci koo xam ne sama mbir mën naa la ko wax. nu may def, ndax damay ñëw xeex ak tubaab yi ci doole, wala damay génn ba ca bitti ma wuti fa mbooloo, wala damay jàmmoo ak ñoom, wala nu may def daal. sëriñ bi ni ko man de li ma lay xalaat bi ma lay jox ci bu la àdduna wane gannaaw mooy nga won ko gannaaw ni mu la wane gannaaw. kon naka jëkk sëriñ bi xeetu njàngale mi mu nekk ci la nekkoon, naka jëkk li mu daan dund it ku ñëw moom la lay leeral. mooy ne ko àdduna li ma ci gis mooy bu la wanee gannaaw nga wan ko gannaaw nii mu la wane gannaaw, te na nga xam ne sa mbokki bopp yaag gàngoor gaag nguur gaag ya ca aju woon yépp àdduna rekk lañ. ni ko teyit mën naa laa warlul ne bu fekkee bàyyi nga lépp ñëw jublu yàlla bu wóor, def nii sa mbokk mii def muy Birima Koddi Jóob mii day wóor na ma ne lu gën lii nga doon wut danga ko am. waaye noonu Lat Joor ne ko gëm naa ne li nga wax dëgg la, waaye nag ku mel ni ma ne yel bandi nga àdduna rek wàcc ko daldi dem yombul ci moom. waaye dinaa la warlul fii ne dootuma waxeek yow ci lu dul lu may jariñ ci sama ëllëg, lu may jariñ ëllëg ci sama bàmmeel. daa di koy laaj ni ko dama bëgg nga jox ma tur yàlla bu may jëfandikoo te jox ma sa mbubbum bopp. sëriñ bu jox ko istixfaar yu mu taalifoon ci jamono yooyu ni ko sëriñ Basiru nettalee ci Minanul Baaqil Xadiim, jox ko mbubbum boppam. waaye bi mu ko joxee mu dem, ak bi muy dajee ak tubaab yi ci deq la ñu di ko rey sori yàggut, du sori une semaine. loolu yi ko sëriñ bi wax ni ko def nii sa mbokk mii def, boo ko defee danga am lu gën li nga doon wut. ana mbokka moom nu mu def? la ci jëkk mooy tuub gu sell, ndax bi mu ñëwee jaayanteeg sëriñ bi daf ko xamal ne ko bokk na ci sarti tuub gu set nag lépp loo yoroon ci ay alal yu lewul danga koy delloo. lu mel ni alal ji ngeen jële woon ci xareb Sàmba Saajo danga koy delloo, ndax du alal ju lew. ndax xareb Sàmba Saajo xareb ñaari jullit la, ay jullit nag buñ xeexee boo ca jàppee ab jaam mbaa nga jël ca alal ju jëlewut. noonu la Birima Koddu delloo alal jamu yoroon, ba am ca ak ñoom jafe-jafe, ba sëriñ bi ak Lat Joor sax xaw cee am jafe-jafe. waaye tuub gu sell mooy loolu, mooy la ko sëriñ bi wax mooy lépp loo yoroon ci lu lewut danga koy daal delloo. dëgg li sëriñ bi woote bu ñu ko bëggoon a xam mooy lan, dëgg li mu woote du dara lu dul yeesal diine yi yonente yi daan woote, te yonente bi alayhi salaatu wassalaam mi mu daan liggéeyal mujj ci yonente yooyu. lañu daan woote mooy lan, woo mbindeef yi ci dayo bi tax suñu borom bind leen. ana ban dayoo moo tax suñu borom bind mbindeefam yi? mooy jaamu ko. lan mooy jaamu dafa am ñaari xaaj. dafa am jaamu gu ñuy tudde al ibada al sha'airiya,
ak jaamu gu ñuy tudde al ibada at taamuliya muy jaamu yàlla goo xam ni dafay dox diggante nit ki ak boroomam, muy julli ak woor ak jàng alquran ak zikar ak yu ni deme. waaye dafa am beneen jaamu yàlla boo xam ni mooy jaamu yàlla gi dox diggante nit ki ak moroomi jaamam. ñaari xeet yooyu yépp sëriñ bi saxal ko, bu ci ne mu doxee ca noo xam ni raw na xel. waaye jaamu yàlla it di ñaari xaaj. benn xaaj bi mooy topp ndigalul suñu borom, bi ci des mooy bàyyi ay tere. ñaari yooyu yépp yi sëriñ bi saxal ko, dundal ko ci jëmmi boppam, dundal ko ci mbooloo mi jëkkoon a ànd ak moom. ànd ak daddu àdduna gu mat sëkk, ak bàyyi lépp luy nuru ak nguur mbaa ak kilifteef nga bañ koo xëccoo, ak wéet nag di julli, di woor, di sikar, di jàng alxuraan, di ñaan, sukkandiku ci yàlla, muñ ak nangoo liggéey, taqoo liggéey, ak loo am mu doy la, doy loolu yam, joxe la ca des ngir jëm yàlla. te dëddu googu mu woote gannaaw bu jafe-jafe yee amee it jëkkewu ko, roye na ko ci lenn ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ku mel ni Abu Darda dafa beru woon, ku mel ni Saad ibnu Malik, ku mel ni Saad ibnu Abi Waqaas, ku mel ni Abdullah ibnu Omar, ku mel ni Muhammad ibnu Maslama wala Muhammad ibnu Salama ak Abdullah ibnu Salaam. ñu ñëpp bi xew-xew yi fitne yi baree ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono yi ginnaaw bu yonente bi demee képp la coow li tàmbali woon, ndax muhaajiroon yi ak lansaar yi am nañ tuuti ab juyoo ca saqifatu bani Saaida kan moo war a wotu yonente bi. ginnaaw bu njaayanteeg Abu Bakar am na mbooloom arab moo xam dañoo murtat ba mu xeex ak ñoom. ginnaaw Abu Bakar, Omar bi mu fi toogee lépp dox ci maandute, dañu ko rey. ginnaaw bi ñu tànn Seydina Osmaan, ay mbokkam occupé poste yi di tooñ nit ñi, di jëflante ak nit ñi jëflante yoo xam ni indi na ab révolte, ba noonu nii lañ demee ba rey Seydina Osmaan mu doon ko set ci yañu ko tuumal. waaye ginnaaw bu loolu jàllee ba Seydina Ali war a toog, mu am jafe-jafe ndax Talha ak Zubayr ak Muawiya ñoom ñëpp dañ koo weddi, kenn d'accordu ci ak moom. ginnaaw bi ay xew-xew am, xew-xewu Jamal, waqaatul Jamal ak Siffin ak Nahrawaan diggante Seydina Ali ak xawaari yi. fitna yooyu bu mu xewee, ñii dañoo daal di génn ñoom dem ba Màkka, ñu dëkk fa ca wetu Kaaba ga di jaamu yàlla, bàyyi fitna yépp génn ci ba set ci ak ci mbiri àdduna yi. kon sëriñ bi mu ñëwee ci réew mi fekk xew-xew yu mel nii am, mu sos beneen idée bu bokkut ak idée jihaad be, jëkkewu ko, waaye am na ñu jëkkoon a andi solution boobu ci jamono yi saxaaba yi radiyallahu anhum, mu ñooñu ma tudd ñëpp. mu sooboo ak mbooloo mi ko topp it ngirum tarbiya, yar leen. sëriñ bi dafa teel a xam ne mbooloo société bu mu mën a doon, seenu jàll mi ngi tënku ci nañu leen yare ci wàllu yëg-yëg ak ci wàllu xel, wàllu xol ak ci wàllu xel. société bu mu mën a doon, seenu jàll mi ngi tënku ci nañu leen yare ci seeni jikko ak yar seeni xel ba mu ni jar. ni Sëriñ Fallu daan wax ni sunu bàyyi Ceerno daf noo jàngal ba ñu ni ar, mu yar nu ba ñu ni nër. sëriñ bi teel naa xam ni benn société bala moo jàll fokk ñu jaar leen ci ñaari tomb yooyu, mooy jàngal ba nga ni ar, ñu yar la ba nga ni nër. waaye avancement du mën a am mukk li feek xel mu ni jar amul, yar ba nga ni nër amul. li feek xel mu rafet ak yar bu rafet amul, ab société du mën a jàll. moo tax bi mu ñëwee jihaad na de, waaye ban xeetu jihaad? kenn bi mu jëkk a samp ngir jihaad mooy jàngale.
bu ñaareel bi kon li mu jiital ci jihaatam mooy jàngale ak yar defar loolu la wuutale xeexu ngànnaay te saa buñ ne jihaat xel yi li ñuy jëkk a daj mooy yanu ngànnaay moo tax bi ñu ko tuumaalee ni dafay jël ay ngànnaay dafa bëgg a xeex dafa bëgg a taxawal état islamique comme ni ko Cheikh Omar taxawale woon ak Maba ak Ahmadou Cheikhum mu saxal tuuma yi ci wet dàq ko ci wet ndax da leen wér na ni dafay jihaat waaye nag ban xeetu jihaat muy wax ak yéefari di wax ak tubaab yi ni leen yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu mun leen yéen mbooloo mi bokkaale suñu borom di wax ni ñett la ngirug réer yéen de da ngeen maa génnee wax ne jaamu bi yàlla laat damay jihaat waaye nag wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu wax ji ngeen wax ne ab jaamam laa di dëgg la ab jaamam laa buy liggéeyal yonente bi wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun wax ji ngeen wax ni damay jihaatit lu wér la inni li wajhillahi jalla ujahidu damay jihaat ngir jëm yàlla waaye nag inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa waaye nag ci ak ragal yàlla ay xam-xam ak ragal yàlla di ci lay jàmmu yàlla ci lay jihaate abdan xadiman doon ab jaam buy liggéey yonente bi wal muhayminu shaahidu te yàlla day seere na ko waaye bu ñu bëggee tënk ak tarbiyaam ci ay jikko ginnaaw bu mu saxalee xam-xam ba mu sax bu ñu bëggee tënk tarbiya ak sëriñ bi rek dañuy wax ni jëflante lay doon boo xam ni sa diggante ak nit ñëpp lay doon ka la féete ak mag ka la féete ak ndaw ak ki nga moroomanteel jëflante boo xam ni sa diggante kilifay diine yi lay doon jëflante boo xam ni sa diggante ak buuri àdduna yi lay doon lu ci ne sëriñ bi jàngale na nga ca war a doxe sa diggante ak nit ñi sëriñ bi lam ci jëkk a jàngale mooy nit ki benn mu mag la mbaa nga mag ko mbaa mu moroomante ak yow mun la ki nga mag gone na nga ko yërëm ba jàppee ko ne sa doomi bopp ki la mag na nga ko wekk ba jàppee ko ne sa bàyyi bopp mbaa sa ndey bopp ki moroomante ak yow na nga ko jàppe ni sa jëmmi bopp loolu rek réglage bu am solo la ci régler li ñu weesu woon ci ay rëng-rëng ak i kër-kër ak i xëccoo ak i bañante ak i xuloo ndax ñett yii rek xaw naa mën a défendre yooyu yi ma waxoon léegi yooyu ñu jàll tuub gu sell sa diggante ak sa borom ak sax ci muñ ak sant ñett yu am solo ngoogu yoo xam ni bu xasee buñ ko xasee fondé diine lu ñëwaat rek ndimbal lay doon waaye fondation bi dëgër na ba noppi muy tuub gu sell mën a muñ ak nangoo sant xéewal waaw bu ko ci am njàngaleem néewal say ree te ubbi sa kanam néewal say wax ci lu amul njariñ ñàkk a xër ci poñetum àdduna téye sab tànk ba doo ci dox lu amul njariñ téye sab loxo ba doo ci laal lu sa yoon nekkul téye sab gis ba doo ci xool loo war sa xool fegu téye sa bopp bañ a dox ci lu dul aajo bañ a ree lu yéemu wut bul jege njaaloo bul gis ni kenn ameel na la benn àq na nga jàpp ni yeyoowoo genn màggal teggin yu mën a doon ak lu baax lu ñu ma lay digal
na nga xool yow na nga cay doxe te bul xool nu ca keneen di doxe bal i'tabir min nafsika al aadaaba wala tutaaliban bihi al ashaaba mooy ay teggin na nga koy xool ci sa bopp te bul ko sàkku ci kenn waxoon na nit ni ko boo demee fa nga jëm na nga yar sa bopp ba koo gis mën a ànd ak moom waaye bul jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak yow bul def koo gis jéem ko yar ngir mu mën a ànd ak yow waaye jéem a yar sa bopp ba koo gis mën a ànd ak moom noonu la ko daan jàngalee moom sëriñ bi jamono bu nekk mu yee jàngal ni nga bëgg nit ñi ànd ak yow dee ko ànde ak nit ñi waaye mu ne la it nit ñi del xool ci ñoom ak yàlla rek di ko sàmm bul xool la ñu lay defal mbaa la ñu lay def waaye xoolal yàlla bokk na ci ab yaram ku la mag nga bañ a toog ak moom ci kaw lal boo demee mënoo ñàkk a toog ak moom na nga toog ak moom ak ku wegee la ku dal bokk na ci ab yaram bul toog nit ni ñàbbu ci nit taq ci moom na nga ko dànd booy toog bul toog ci kanamu kilifa na nga wetu bul tàllal say tànk mu jëm ci kilifa bul fab sab gis ni ko jàkk kilifa da ngay damm sab gis bul bari am pox bul bari ay caaxaan bul bari ab yëngutu bul bari ay gestu bul bari ay baj-baj bul bari looy yuqamte ku di yërndu lu sa yoon nekkul foo nekk na nga dal na nga taqoo ak noppi bu la nit ŋàññee mbaa mu saaga la mbaa mu wax lu la naqari na nga ko muñ te bul tontu kenn ci lu demee noonu boo toogee kilifa booy ree bul xàqtaay nu mu la neexee da ngay muuñ rek boo toogee kilifa booy wax ak moom bul ubbi ko rek di wax nu mu la neexee waaye da ngay noppi ba mu sàkku ci yow wax nga wax ak moom ci kem la mu sàkku ci yow te bu ko ni jàkk boo toogee ci jataay bu bëgg a jóg booy jóg nga jóg ci ak ñaw waaye bul ni bëreet rek jëri suuf si ci kaw nit ñi moo tax nit sëriñ bi sëriñ Saaliw dafa ma nettali ne dafa am ku toog ak sëriñ bi bay jóg sëriñ bi daf ko yónni di ko wooloo menn mag mu ni bërit ba xëpp nit ñi suuf si sëñ bi ni ko kaay mu ñëw mu ni ko boo toogatee fiw nit bay jóg ngay lem say yére ndànk jóg ndànk ba sori leen te doo jóg ak doole rek di xëpp mbooloo mi suuf si nee mu ne ko tuub naa ko Mbàkke ba mu demee kam ko doon wooloo am mag la daf ko woo daal di jiitu di daw sëriñ di jiitu di daw mag ma topp ci moom di sëkki ba bi mu ñëwee sëriñ bi mënut a xam li muy wax ngir di xeexat sëriñ bi ne ko bu ñu la woolootee mag danga koy woo bàyyi ko mu jiitu dox ni ma ne nga topp ci ginnaaw waaye doo jiitu di daw rek mu topp lay sëkki ba xamut nu muy def nii mu ne ko tuub naa ko Mbàkke sëriñ bi ne ko tuub de baax na waaye nag tuubee amul solo mooy jamono bu ne ngay def looy tuub la jublu wax ne amul solo tuub baax na waaye nag foo toll di def lu ñuy tuub it nag mooy too ko gën bokk na ci yaru sëriñ bi mu wax ni bul fekk mbooloo muy xoole ngay nelaw ci seen biir mu wax la ni la boo gisee ku la mag muy sàkku benn aajo moo xam dafa bëgg ko mu yónni mbaa lu mën a doon rek nanga ko fajal ngir jëm yàlla aajom jooje bokk na ci ab yaram dafay wax ne la bul xër ci aw ñam ak i nelaw akuk lekk bul xër ci aw ñam ak i nelaw akuk lekk moom la sëriñ Bay Jaxate tënk ci aw bayit ni nelaw tuuti wax tuuti mos tuuti nii la dag yépp daa def ba far ndomba ga bul bari wax bul bari nelaw bul bari ak lekk saa bu nit sàkkoo ci yow dara na nga ko jox la muy sàkku noonu la sëriñ bi jàngalee teggi ni wax ndax wax dafa mën a defar lu bari
waaye wax noonu la mën a yàq. mën ngaa wax genn kàddu lu bari yàqu. bari na guerre bu am ci àdduna boo xam ne benn kàddu ci la tàmbale. mu ni bul wax kenn fen nga, bul ni kenn waxoo dëgg, bul ni kenn jóom nga. na nga fexe ba tàmmal sa làmmiñ wi wax lu baax. saa boo ñëwee ci nit na nga ko nuyu. bu la jëkkee nuyu na nga ko delloo nuyoo ba. booy nuyoog nit di saafaanteeg moom na nga dëgëral sa loxo ci loxom, waaye bul fef sa loxo fef bu gaaw. noonu la jàngalee teggi ni diisoo. bul dugg ci ab néeg mukk ci lu dul ngay diisoo. bul dugg ci néegu jàmburit di teen di xool fa la neex nga xool fa. booy ànd it bul ànd ak ku dese, bul ànd ak ku bari xeemamte, bul ànd ak ku iñaan. booy toogee bul toog ak ku dul koy dolli ko ci moom diine mbaa am xel. booy jaxasoo na nga fexe ba ki ngay jaxasool na ngay dolli ko ci moom diine mbaa nga ci dolli ko am xel. bul wuutee kub del, bul fausser rendez-vous, bul fen. sa ñaari wayjur na nga leen di topp fonk leen. na ngay nooyal say wax sa digganteeg nit ñi. loolu dafa am ci boroom xam-xam yi ñuy wax ni képp kuy waaraate di wax ak nit ñi war ngaa jëfandikoo kàddu gu nooy. ndax suñ borom bi mu yabalee Muusa ak Haaruna ci Firawna da leen wax ni leen wa quulaa lahu qawlan layyinan, bu ngeen demee na ngeen ko wax ju nooy. ñu wax ni nag yow mi waaraate mënoo baax ba gën ñaar ñooñu ndax ay yonente lañ. ka ngay waar mënta bon ba yees Firawna ndax fam àggoon néew na ku fay àggati. sëriñ bi ni na ngay nooyal say wax. na ngay siyaare ji boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñëpp te di leen liggéeyal tey sàkku ci ñoom ñaan. boo àndeek say mbokk di tukki dee leen dimbali ci bépp aajo na nga fexe ba féetewoo. na nga fexe ba féetewoo di leen liggéeyal. na nga fexe ba sàmm seeni bagaas. saa boo juumee na nga leen balu àq. bokk na ci yarub sëriñ bi activité bu tëpparle, di noppalu tuuti, di yëngutu lu bari. bul tànn ab noflaay mbaa loxo yi nen. bokk na ci ab yaram dalay xamal ni teraanga mi ngi nekk ci kem ni nga nangoo sonne. waaye bul nay yët ci alal nag. da ngay teral sa gan, da ngay yaatal gan. da ngay gàttal say mébét ci àdduna. ndax nit ki bu guddee ay mébétam ci àdduna lu mu teg balaa noppi mu teg leneen bu dana dem ba du tala defate ngir yàlla, du tala dimbalee ci mbokki jullit yi, du talatee dimbalee foqara way ñàkk yi, du talatee dimbalee ay mbokkam. kon na ngay gàttal say mébét ci àdduna. sëriñ bi teel na xam ba tey ni bokk na ci sarti li tax am réew a jàll, goney réew mi dem ba bokk benn jubluwaay, jamono fenn, yor benn yar. ndax kat jàll ku réew du am mukk li feek nit ñi ngi xàjjali ko di doon ay parti, di doon ay kuréel yuy bañante ak a xeexoo, réew moom du mën a jàll mukk ci àdduna. jamono bu ne damay joxe misaal di wax ni mbooloo yu bari yi ñii di sos ay daara alxuraan, ñii di sos ay école, ñii di jàngale, waaye kenn ku ne beru ci sab koñ yaag sag njaboot di leen jàngal la nga leen di jàngal mbaa nga di leen yare ci na nga leen di yare. li fekk mbooloo yi tëkkoowuñ def wenn say du tax ñu mën a taxawalagun dara, du tax ñu mën a daaneel dara it. jamono bu ne dama koy misaal ci ne mi ngi mel ni ay birig yooyu mool di teg, li fekk taqale wuñ ko ab miir du taxaw. kon sëriñ bi
teel a xam ni mbooloo mu bokkul benn jubluwaay tëkkatoowuñ bokk lenn luñ bëgg lu ñu bari bari duñu tekki dara li fekk tëkkatoowuñ bokk ak jublu rek jàll du mën a am moo tax mu teel a yar ak njabootam ci won leen benn jubluwaay bu ñu war a jublu boo xam ne jullit yépp fa lañ war a jublu lu fi nekk ay sëriñi diine mu ni la fa kullu werdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida wépp werd wu fi kilifa yor rek murid ba ca jaar dana ko yóbbu ci péew yàlla nit ñi àgg ci yàlla lañ bëgg kon yoon wu nit soobu di ca dox tam war ko mën a àggale ci yàlla wërta dox sa diggante dara wërta dox sa diggante ak moom dangaa war a jàpp ni kon na jaar ci aw yoonam ngir jëm ci yàlla nga jaar ci aw yoon ngir jëm ci yàlla jëflante bu rafet bu war dox sa diggante ak moom nga doxale ko fi sawaun intama ila al jilani aw intama li ahmad at-tijani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi wax na ne ñoom ñëpp ci ak njub la ñu nekk muy Cheikh Ahmad Tijani muy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani muy beneen sang bu mu mën a doon ci sang si ñoom ñëpp ci ak njub la ñu nekk kon foofu waaye jàpp rek na ci góor-góorlu te rafetal te sellal ko te yàlla képp tax koo jóg muy lu am solo ci société bu mu mën a doon rawatina ku ñëw fekk xare yële jàll ak xeex ya ak xëccoo ya nga bëgg a takkewaat mbooloo mi def leen benn nii lii rek mooy yoon waaw sëriñ yi dina yàngo noonu la sëriñ bi dig la nga jëflante ko ñoom mu des ay ceddo nan ngay jëflante ak ñoom ñi nga xam ni gëmuñu diine da ngeen a tàggoo ca rond-point ba ngeen tàggoo yaa ñoom dañuy wax seli bi yoon kenn ku ne jëm fi kenn ku ne jëm fenn gannaaw nag nga xam ni ca pas-pas ngeen wuute lan la ci sëriñ bi digal wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbahi l ashyaai léegi nag da ngay doyloo yàlla tey moytoo jaxasoo ak ñoom waaye nag mudaara te mooy maslaha nag moom kenn bañu ko lakin mudaaratuhumu qad nudibat kama bi nassin fi hadisin xat sabat daal ni waaye nag maslaha ak ñoom sopp nañu ko daal ni waaye maslaha gi it yombul ci lu dul boroom xam-xam mat sëkk boo xam ne maandu na te jëngut ndax boroom xam-xam bu jëng yelluwut muy jaxasoo ak yëfari naka noonu ab jaahil ndax ñu wëlbati ko ba dugal ko ci lañ nekk day yomb te nit ki bu xasee ñàkk xaqiidaam ñàkk na lépp kon may taje rek wax ni sëriñ bi dafa wan nit ñi texe gi gën a rëy ci texe yi texe gu mag gi mooy lan xam yàlla xam lu tax mu indi la fii ci àdduna xam li gën a cher ci dundub àdduna ku ne xam na ni nit ku ne am na lu mu gis ne lii mooy li gën a cher ci àddunaam kii day jàpp ne alal mooy li fi gën kon na yëngutu jëm ci jamono bu ne mu yëngutu ngir am alal kii jàpp na ne bu xasee am ay diplôme rek ñu naan docteur la mbaa nangam la mbaa nangam la kooku li mu bëggoon lépp ci àdduna am na ko am na ñoo xam ne seen gis-gis foofu la jëm loolu la ñuy teg défense am ñoo xam ne seen gis-gis mi ngi nekk ñu jàpp ni lii moo gën lañ jàpp ni moo gën ci àdduna mooy nañ nekk président sàngam président bu ko defee coonaam bépp mu di ko def ngir doon looli ndax jàpp na ni mooy li gën ci kaw suuf ba dina am ci nit ñi ñoo xam ne sax lañuy mébét ak di ko ñaanlu mooy dañoo bëgg a doon directeur u université sàngam mbaa école sàngam mbaa société sàngam am na sax ñoo xam ni dañuy ñaanlu ngir ni dañuy def concours gendarmerie mbaa dañoo bëgg a doon ab policier ñoo xam ni seen it yépp ñu ngi ko tënk ci man ab police laa bëgg a doon mbaa gendarme laa bëgg a doon kon nit ku ne am na lu mu gis ni mooy li gën a rëy ci àdduna am na fu gis-gisam yam ci àdduna mu jàpp ne lii bu ko amee am na lépp waaye nag li wér te wóor te benn sikk amu ci mooy li gën a cher
ci lu nit am mooy xam yàlla xam li la andi ci àdduna ak dox jëm ci yooyu te loolu yi wooteb sëñ bi bépp nag génnul cadre boobu mu wax walam azal wax na ne musuma dañ munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi musuma dañ di sàkku ak xam yàlla fa jultu bayna al ulama wal awliya wër gi ma daan wër ci diggante borom xam-xam yi ak wàllu yi yëpp bi niyati wa amali wa xawliya sama yéene ak sama jëf ànd ak samay wax lépp bëgg maarifa moom laa doon sàkku kon loolu mooy li sëriñ bi woote suñ borom nag terale ko won ko li gën ci gën a cher ci kaw suuf muy ngëm ak dox jëm ci li tax suñ borom bind la moo tax mu wax baat yi ngir nettali xéewal googu ci suñ borom defal waaye jublu ci ak cant akramani al muminu bil imaani inda zuhuri shirki fi zamani suñ borom terale na ma ngëm ci jamono bu ak bokkaale feeñe ci sama réew tasaaro ci sama jamono waxit ni nasaali wa laysa minni yanzi'u am na lu mu ma jox jamono bu ne day nangoo ci ay béréb di ma jox te du nangoo ci man lenn wa innani bihi himan wa mafza'u mu saxal ni ci kàttanu yàlla kaaraange la ab làqutukaay la kon loolu bokk na ci lii ma wax ni nettali ko ci histoire réew mi ak xew-xew yi amoon ak fi sëriñ bi jaarale fi ak njabootam ba jàmm mën a am ci réew mi loolu bokk na ci liñ mën a dégg ci maanaam bayit woowu yi di sàkku sunu borom defal nu ak njëggal ci njuumte yi ak rëcc-rëcc yi di sàkku mu defal leen ko di ñaan yàlla mu jariñ leen tey ak ëllëg di ñaan yàlla mu may nu ak dégg ci diineem di ñaan yàlla mu sóob nu ci yoonu njub di ñaan yàlla sëriñ bi sunu borom fayal nu ko aw yiw di ñaan yàlla njabootam yi mu fi bàyyi li mu yéene woon ci ñoom bëgg ko ci ñoom jublu ko ci ñoom yàlla na leen ci sunu borom gën a saxal innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi wallahu almuwaffiqu lissawaab wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon loolu mooy waajtaayu màggal gi ñu waajale ko te jàpp ko muy histoire ñu jëkk ña ñi ay kilifay diine lañ ñu jël leen ñu participer si ñu solidarité ak ñoom waaye nit tey it mën a jàng ci démb ba xam fu ñuy teg seen tànk ëllëg jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen mbokk Mouhamadul Bachir